ngeen ndeysaan daal nañ mën ne luñ ko dugal si oto sapeur pompier bi ngeen gis ni dafa dindiwaat nañ bâche bi ngir rek bañ a gis nit ñi bañ a gis li nga xamante ni mooy ni mel doy na waar trop mu mel ni benn mag moo fa daal desoon fekk su ñu nit ñi ñu jot a expliqué waaye daal xaw na doy waar lool gis ngeen dugal nañ ko si biir nga xamante ni moom mooy si oto sapeur pompier bi ngir rek yóbbu ko mu daal di dem ndeysaan nit ki gis noonu oto bi moo ngi koy yóbbu ñu ngi koy daal di yóbbu fi nga xamante ni gis ngeen ndeysaan nekk na lu doy waar lool xew fii dañoo soof fii caméraman yi ñoo soof ci boppam ñoo ngi fii si Cambérène côté unité 15 bi ñaari wala benn voilà am na koo xamante ni jëm nañ ko tout à l'heure dugal nañ ko ci photo bi ba aussi tamit nekk nañ ci la présence de Gazali ak yeneen yi nga xamante ni ñoom ministre bi ba léegi ndaraan bi moom nekk na lu doy waar lool gis ngeen ndaraan bi moo ngi nekk di yaakaar naa ni est-ce que nekkul di daaneel li nga xamante ni moom mooy jot a des voilà loolu ngeen loolu c'est difficile de perdre ay nit ñi nga xamante ni yéen a doon yeewandoo wala ñoo xamante ni ak say mbokk la gis ngeen ñu ngi noonu di jooy gis ngeen maire bi di daal di jooy parce que dafa metti trop dafa metti lool maire baa ngay jooy xëy na gis ngeen moo ngi nekk di jooy ñoo ngi nekk di ko nax moo ngi jooy parce que nekkul loo xamante ni lu yomb la lool parce que gis ngeen rek ndog-ndog fu mu daal di jógee ñu ngi koy daal di dalal ngir ndeysaan boobu ba léegi ñu gis la première fois bi gën nañ ko noonu aussi ñu ngi signalé ko ci biir am na maire bi moo fa nekk ak ci dëkk ci biir kër gi ak koo xamante ni mbindaan la woon ci biir kër gi loolu la ñu signalé pour moom ndeysaan maire bi moo ngi daal di jooy di doon loo xamante ni lu metti la lool parce que ñu ngi yóbbu maire bi ñu ngi yóbbu gis ngeen oto sapeur baa ngi koy yóbbu voilà gis ngeen ko ni mu demee noonu gis ngeen oto sapeur baa ngi noonu daal di jël li nga xamante ne mooy code bi rek ngir yóbbu ko mu doon loo xamante ni lu doy waar la voilà gis ngeen la famille des victimes mu ngi noonu taxaw mu doon loo xamante gis ngeen ay waa këram ñoom tamit ñu ngi leen di xool ñu leen di daal di dalalee rek ngir dalal leen pour ñu daal di defal leen tuuti parce que nekk na loo xamante ni yombul lool mais bu dul fii rek Médina yeneen région yi nekkul lu daal di yomb gis nañ ne bâtiment yi nga xamante ni dafay daanu aussi tamit loolu war nañu xoolaat ñi nga xamante ni ñooy seetu wàllum dëkkuwaay yi xool bu baax a baax naka la ñu mën a def ba maanaam gis ngeen li nga xam mooy cathédrale bi parce que moom tamit day xam naa dafa bëgg a daaneel benn partie bi parce que nekkul loo xamante ni lu wóor la bu ko bàyyee fii tamit mën na jur beneen jéeye moo taxit mu bëgg daaneel li nga xamante ni moom mooy beneen partie ba leen rek waaye en tout cas lu si mën ci am rek moom mooy nekkul lu daal di yomb gis ngeen est-ce que aussi tamit ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci loolu ñu ci bàyyi xel parce que dañuy gis ay kër yoo xamante ni dañuy xëy suba rek ñu commencé koo yëkkati est-ce que ñu koy dana waar lool fii si Cambérène ndeysaan est-ce que aussi tamit ñu ko doon defar waruñoo maanaam saytu ñi nga xamante ni ñoo xam wala ñoo xamante voilà comme ni ngeen ko daal di gisee nii nga xamante ni mooy fii si Cambérène yi côté unité 15 bi ngeen gis rek benn kër bu nga xamante ni rek dafa am benn dal bu daal di daanu si ay personnes yoo xamante ni ñoo ngi si biir ci lim bu toll rek ñetti personnes ngeen gis nii sapeur bi daal di ñëw police ngi fii yéen ñëpp daal di nañ fii ñëw ngir rek génnee ñi nga xamante ni ñoom ñoo si des actuellement dafa mel ni ñoo ngi nekk di génne keneen parce que yaakaar naa ne nee nañ am na benn maire bu daal di jot a génne est-ce que sapeur bi moo ngi daal di tourné est-ce que nekkul ni rek daal di dañoo gis keneen wala déet parce que actuellement ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy parcelle unité 15 ngeen gis voilà am na ay sang yi sax am na ay sang yi ambulance buy ñëw mais en tout cas gis ngeen lu fi jot daal di jot a xew pour l'instant
gis ngeen ba tey auto sapeur yi ngi ñëw ñu mel ay en tout cas nekk na mbir bu doy waar lool noonu lool parce que lii dégg naa depuis si 11 heures ba tey gars yi ñu ngi fii rek di jéem a xool nu ñu daal di génne ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir gis ngeen auto sapeur boobu noonu daal dinañ koy tijji daal nañu muur gis ngeen daal nañu muur rek li nga xamante ni moom mooy passage bi pour bañ ñu gis li nga xamante ni moom la ñuy dugal mu mel ni rek nekk na mbir bu doy waar lool nekk na mbir bu yéeme parce que rek gis nga ñoo ngi nekk di xam naa am na ku ñuy daal di génne si biir noonu gis nga dégg naa depuis 11 heures ba tey ñoo ngi fi en tout cas doy na waar trop waaye lépp lu si mën di xew rek ñu daal di taaxirlu bu ko defee dinañ jéem a xool nan la mbir yi daal di demee nekk na lu métti gis ngeen ba tey nit ñëpp ñoo ngi taxaw jaaxle dëkkandoo yi tamit ngeen gis ñu taxaw daal di jaaxle loolu comme ni ñu ko daal di waxee moom mel ni gis ngeen gis ngeen baale nañ fi nga xamante ne moom mooy kii bi ngir rek nit ñi bañ a gis li nga xam parce que nag xëy na dafa nekk loo xamante ni lu garaaw la parce que gis ngeen dañuy bañ nit ñi daal koy gis gi ngeen préfet moo nekk noonu ngir rek gis ngeen caterpillar bi gannaaw bu mu ñëwee moom tamit daal di def li nga xamante ne moom mooy kii en tout cas doy na waa trop ngeen ba tey ndeysaan nekk na lu metti lool daal nañ koy muur ngir ndeysaan lëbb nañ ko lëbb nañ baas bi mel ni rek ab dal moo daal di daan seen kaw